ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bii di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey nag dañuy wax ci violence policière yi maanaam fitnaal gi wëy takk der yi di fitnaal ñenn ci askan wi rawatina ay innocent parce que comme ni ko wolof Njaay di waxee lu ëpp tuuru bët burusul toj. depuis bi couvre-feu bi tàmbalee dañu seetlu violence bu jéggi dayoo mais bi yoon dafa ëppi loxo. lu tax mu ëppi loxo mooy takk der yi yamutuñ ci dóor doomi aadama yi nga xamante ni ñoo ne ci mbedd mi mais dañuy fekk askan wi seeni biir kër di leen toroxal di leen fitnaal. yaakaar nañ ni dégg ngeen cas bi nga xam ne moo xew ci banlieue bu Dakar précisément Thiaroye Ñetti Mbaar benn kër imam bu ñu dugg muy imam ñing toroxal njabootam dóor leen dóor yu métti ba gaañ ci benn tuut tànk boo xamante ni amul sax ñaari at wala ci la yem jàpp ñenn ñi yóbbu tëj. beneen nit imam bu wéy ci turu Arona Ka dëkk Rëbës moom aussi ñu fekk ko ci këram muy julli ak njabootam tooñul kenn ñu toroxal leen jàpp yóbbu tëj. daañu ñëw ci témoignage yu ñu fekkee mbir mi parce que nettali ci lam ñu borom la dàqee daañ ci aussi def ab jàngat parce que lii mënul woy mënuñu confiner sénégalais yi ba noppi tëj seen jàkka yeeg jumaa yi tëj seeni église ba pare bëgg doyodal ñi nga xamante ni mën nañ leen jàppee tey baatu l'islam ci kaw suuf muy ay imam. leneen aussi lu yokk tax ñu def ci ab taxaw seetlu mooy anam gi yenn médias yi traité information bi surtout cas bi nga xamante ni moo xew Thiaroye Ñetti Mbaar parce que dañu jéemoon gëmloo askan wi que ni ay takk der la ñu agressé alors que image bi nga xam ni moom lañu utilisé image yu doomi imam bi ñu fekk këram la agressé njabootam kenn ci doomi imam bi ñu dóor ba gaañ ko la ñuy déglu laataan yu ñëwaat. bisu àjjuma bi passé di 1er mai ci guddi vers 21h moins ay 20h45 ci la sama mag bu tudd Abdou Khadir jour boobu moo waroon jiite comme suñu nawaafi li ñuy def ci kër yi ku si nekk chaque jour ak kii jiite. léegi bi nu taxawalee lal si yaada yeeg yëpp di waaj a julli moom ci la ne xaar leen ma ñëw jàdd bi mu jàddee ñun ñu koy xaar fekk lal nañ si yaada yeeg yëpp toog di ko xaar ci la dellu si waatee dugg si ni bismillah ñuy julli. dafa dugg si rek yàlla dogal suñu buntu kër dañ koy delloo ndax du tëj ju fermement yàlla dogal bi mu dugg see rek noonu ba ñuy waaj a kàbbar pour julli am ñett ñu ñëw ñoo xamante ni sol ñu tëni ñëw dugg si ne ko boykaay mu ni ko fan laa jëm mu ni da ngaa génn mu ni ko man génn ma defuma fenn man léegi laa fi man maay waaj a jiite nii pour naafil ñu ni ko da ngay dem parce que da ngaa génn sama benn mag bu naan Mouhamad ñi mooy taawu kër gi dugg si ñëw laaj ko ne mu demee nangu koo dégg lu benn mujj gi mu ni ko fii kër gi kër imam la te imam fan yi yëpp dafa feebar ba day jaabante hôpital te mi ngi si biir mag la léegi dañ lay ñaan lépp ñu def ko discrètement ci dal. beneen bi mooy démb rek sunu rakk bu jigéen dafa accouché te dafa sonnoon lool. kon may ñu kon ñu waxtaan ba ñu la dem mais ñu teg ko ci yoon léegi comme que ay policier ngeen léegi wan leen ñu seen carte professionnelle mu ni ko duma la ko wan te da ngeen di dem noonu rek ci laa tëllee man léegi coow li génn bi ma génnee gis ñu nekk ci coow li mu jàpp loxo Abdou Khadir ma ñëw man tamit jàpp ni lan la rek mu xëcc sama loxo xëccaale loxo sama beneen mag bi ni léegi yéen ñëpp sax da ngeen di dem noonu rek am na benn soxna su si benn jigéen bu bokkoon ci alkaati yi génn ndakate dafa woote renfort waaw bi ñu nekkee ci discuter noonu sama yaay ca néegu biir ba la nekkoon dégg wax ji rek génn ni lu xew ci kër gi lan la mbaa jàmm ni muy waxee policier bi déglu ko mu duma ko ci siège weñ bi nekk ci ëtt bi ba sama yaay daanu ba mu daanoo nag net ci la sama rakk bu góor bi nga xamante ni mooy Omar Ñing mi nu kii mooy Omar Ñing mi nu téye génn moom daaw la jógee daara mooy caatu kër gi 2003 la judd bi mu génnee rek taseeg yaayam ñu daaneel ko ci la ñëw taxaw ci diggante policier bi ak yaayam noonu waa ji itam ci la ko bifee xëcc commencé ci noonu commencé dóor maanaam bi nu duggee ak bi nu commencé dóor daanaka comme simila ak saar comme ñoo xam ni daal danoo maroon dóor
génnee seen yat yi jigéen ñi ci leen dégg coow li génn ñoom tamit ñu dóor ñëpp kër gi amul ku ñu bàyyiwul sans explication nag wóoruñu woon sax ba xam sax ay agresseur lan wala yu ni mel bi loolu amee ñu dóor ci biir dóor yi sama yaay sama papa ci la déggee coow li génn muy imam ñi bi mu génnee ni asalaamaaleykum waa lu xew sama kër gi mbaa jàmm waaw ñu ni ko ñii dañoo bëgg a ñëw ni Abdou Khadre dafa génnoon nanga mu ni Abdou Khadre xanaa du ma waroon a jiite kii bi naafile ni waa samay doom lan la dama leen di laaj policier yi maanaam la doon waxal lu xew faale wuñu ko bi muy ñëw di jege si lañ ko ba mu xëyee wallahi mu daanuwaat encore ci sama ginnaaw yaay ci sama kaw yaay mu daanu moom imam si boppam lañu ba ma te vidéo yi nga xamante ni fi ñu bëxee maire bi mu daanoo mu xëm ak yooyu yëpp ñu ngi vidéo maire bi mu xëmee seen kanam terewul ñu continuer di dóore am na ñu si yor coup mi ngi ci vidéo yi am na ñoo xamante ni li ñuy maasee moom la ñu yor ndax Omar bi mu koy dóor mi ngi naan ñi ngi may jàpp parce que ba sama mag bi naan lan yéen loo leen di def xale waaw ci mi ngi naan am na ku may jam ci suuf am na ku may jam xamuñu nag lan lañ ko doon jam ci lañ ko téye tëral ko dóor ñu ñii ñëpp ba ci man mii di wax ak yéen ci ñu nu dóor ci laa bokk léegi bi loolu amee léegi coow li am yàgg nañ ci kër gi di def lu leen neex parce que boobu bëri nañ ay nit ñu bëree ngi ci yaa ngi comprendre léegi bi loolu amee nga xamante ni ñu commencé di dóor bay dàq nit ñi ñuy dugg ci biir néegi vidéo yaa ngi fi ci dàqi boobu am na benn soxna soo xam mooy soxna sama sunu taaw bi mat bi ñu ko dàqee dañ koo dàqi ba ci néeg ba dóor ko yar bi mu dal ci doom ji bu mu yoroon nga xamante ni moins de 2 ans amagul 2 ans doon jigéen ci la gémmiñ ji tojee deret gi yëpp dàq ci yére yi loolu tamit mi ngi ci vidéo yi mu leer naañ yaa ngi dégg noonu bi ñuy yuuxoo yooyu xale yi suñu doom yi ñu ngi gis action bi ba tey ñoom waa kër yi xale yi si boppam dañoo feebar parce que action yu ndaw yi ñu gis mooy bébé yi xale yu ndaw yi léegi ci loolu daal lan def dóor ñëpp vidéo yi wane na lépp team Omar surtout dóor yu méttee watat ko génnee ko ci biti waaw ci génnee ci biti bi taxul benn yoon ñu yëkkati ko wala nangam wala xanaa booy dóor nit ba watat ko ba ci mbedd ma nga bàyyi ko mais vidéo yaa ngi watat ko yóbbu ba pare bëgg a jëlaat ñeneen di yóbbu ba gis ngeen ci vidéo yi am na koo xamante ni kuur lañ ko dóor. léegi nag bi liy xewee journal bii di Les Échos ne fële nga xam ni mooy Caaroy ay ndaw dóor nañ fa ay policiers ba gaañ leen ci période couvre-feu bi mais li gën a garaaw ci mbir boobee nga xamante ni dara nekku ci dëgg mooy dañu utiliser comme ni ñu ko waxee sànq image yu doomi imam bi nga xamante ni dañ koo gaañ ne mooy kenn ci policiers yi. dañoo dugal benn photo ni policier la bu nu dóor ba gaañ photo boobu sama photo la man mii te maa ngi vidéo yi nga xam dañuy wanewaale sama kanam. dugal tamit de benn oto bu nu toj pare-brise bi ni oto police la loolu oto bi nga oto sama mag bi la moom la nu toj te li koy firndeel mooy avant bi mu si def ak numéro téléphone am mi ngi si kon dafa mel ni kon yàlla kon di moom moo leen di wan boppam ba heure bu nu waxee bu weddiwaat seen bopp. donc seetlu ngeen ni bu amee benn fait wala ab mbir boo xamante ni mën na yàq image way takk der yi am na ci yenn journaux mën nañ leen sax ba ñu tuddee ay journaux mais ay torchons yoo xamante ni dañuy monter seen histoire toute pièce bu doon ni sax am na lu ciy nduroog dëgg ñu mën a sax considérer que ni dañoo juum mais dañuy wëlbati histoire bi comme si que ñoom ñoo ko fekkee fi mu toll nii nag ñaari doomu imam ñi ngi tëj nañ leen maanaam teg na leen loxo te li yéeme mooy ba moment bi ñuy def vidéo bi nii seeni mbokk mënuñu leen teg bët kenn ki nga xamante ni 17 ans la am bi mu jógee daara yàggul dañ ko doon nëbb avocat bi nga xamante ni ñoom famille bi jël nañ ko parce que dañ ko dóor ba mënatul siggi d'après seen frère bi nga xamante ni moom ngeen dégg sànq déféré nañ leen alors que ñoom defuñu benn infraction. ñaareelu